أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين والتابعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi nuyu mbokki jullit yépp di ay mbokki lislaam di ñaan borom bi subhanahu tabaraka wa taala sunuy kàddu fekk leen ci jàmm ak yërmande yàlla ak njéggalam. di nuyu mbokk yi nga xam te ni ñi ngi faral di teewlu jataay bi di leen jox seen wàccuwaay wi leen suñu boroom subhanahu tabaraka wa taala jox. mel ni dañuy del siwaat ci suñu jataayal yóbbalu ndaw ñi muy jataayal xam-xam di jataayal fàttalikonte ci diineel islaam. ñu nekkoon nag doon jàngale téere bii ñuy wax al jawharun nafis. ñu tolloon doon jàngale suruutu salaat yi mooy sarti julli yi ak li aju ci sarti julli yi muy laab ak ginnaaw laab ya cay tegu. sunu bàyyee xel nag sunu jotaay bi mujj jàngale woon nañu ci sarti nit ki laab gi mu war a laab ci yaramam ak laab gi mu war a laab ci ay sërëm ak xawra góor fi mu tàmbalee ba fi mu yem ak bu dee jigéen fa mu tàmbalee ba fa mu yem. kon ñi ngi tàmbalee ci fi sëriñ bi da waxee wakrah na nga sib mu ne wakrah na nga sib salaatan julli fi saraawi li ci tubay isa lam yakun nim nekkut say un dara faw xaxu ca kawam tuujal def na la yool za boobee. mu ne kon sib nañ ki nga xam te nii day julli muy góor, ndax waxoon nañ la góor ay xawraam ma nga tàmbalee ca jumba xam ba ci ay bëti oomam bu fekkee muur na lool rek ay xawraam feeñatu. bu dee kon dafa sol tubay dong fexe ba muur la tàmbalee ci jumbax ba ci bëti oom yi nga xam ne tubay dong la sol teewut mu muur loolee, kon boobee bu jullee julli ga baax na, waaye nag sib nañ la mu def ndax la mu def rafetut bokkut ci ay teggin. mu ne wa najisu saw bi aji sobewu mbalaam isa faqada ndéem ñàkk na maa andox waxadima te mu ñàkk as saw ba beneen mbalaam min baax di timaasi ginnaaw sàkku ga fa innahu naka moom yusalli dana julli bihaa ca sobe soosee in yaxaf ndeem ragal na xuruja waqtihaa génnuk waxtu wa bi xaw li man ci waxe ka nga xam te ni xaraf xam na. mu ne nag ki nga xam te ni yëreem yim sol dafa am sobe, amut ndox mum ko dindee, waaye tamit amul meneen yëre mum summi ba mën a sol boobee ngir julli, nga xam ne amut benn mbubb rek la am te daa am sobe, amul meneen mbubb mum ko changé te amul ndox mum dindee sobe soosee. nee na kookee bu fekkee ragal na waxtu wa balaa mu ko wut waxtu julli ba weesu, kooku day julli ci sobe soosee, day jullee noonu ak sobe si rek, boobaa julli ga dina baax te dara du ko ci war. kon bu nit ki amee sobe te am ngànt ci ay yéreem te amut lu mu ko dindee, balaa waxtu waa jàll na fexee julli ca waxtu wa. mu ne wa in yekun neem nekk na mu waqiran di aji yeexee li xadami tahaari ngir ñàkkalaab fa xadaasa mooy na borom ba zan nexami kay borom xéwal. mu ne fekkee tamit moom amul menn mbubb mu du menn mbubb moomee rek te mbubb moomu am na sobe, mu war a julli ci waxtu ba daal di xaar di yeexe julli ga ba waxtu wa jàll te fekk dara bala lu ko lu dul ñàkkalaab, kooku kon may na yàlla, ndax li mu war a def mooy dafa war a jëfe ndigal. sagan yàlla dogal na ci moom amul mbubb mu menn mbubb te mbubb mi am na sobe, julli jot na ñu jox ko ndigal na ko jullil ca waxtu wa, kon bu xaaree ba waxtu wa weesu kon dafa mooy ndigal te mooy na yàlla.
kon kooku loolu waru ko kon li war mooy mu jëfee ndigal la rek julli ca waxtu wa balaa waxtu waa jàll. mu ne man lam yejit ku amut lil xor yi ngir rafle maa la nga xam te ni yasturu dana suturaal bihi ci moom awratahu xawraam salla kon na julli kasaaka niki noone fantabix na yeew fantabix yeewul. mu ne tamit ki nga xam te nii moom amut sax far yàlla yëre maanaam amul yëre yu mën a muuree ay xawraam nga xam ne tey ci misaal mu soloon ab kiloot dong kiloot bu gàtt nga xam ne yemul sax ci óom yi moom rek la am nga xam ne benn kiloot boobu la am amul lenn lu muuree yaramam te julli jot na. mu ne kooku it leer ko la leer na yàlla ne kii amut lii rek la am na julli ca noonee mu amee suñ borom dina nangu julli ga ndaxte suñ borom moo ko teg loolee xam na ne lii la am bu jullee suñ borom nangu julli ga te loolu yaakaar naa ci jamono ji ñu toll lu jafe la rafle gu toll noonu suñ borom dimbali ni ci jaami ba xam ne yombatut waaye bu amee it kooku rafle ba amatul yëre amut lu mu muyee ay sërëm donte yaramu neen la def na taxaw jàkkaarloog borom mu julli bu boobaa borom ba dana ko nangu. wa muqti ul xiblati aji mooy xibla maamuuru kuñ digal la bi an yu xiida ci mu baamu fii waxti salaata ci waxtu julli wa ay su xan fu mu fi gaaree mooy fu mu mën a xewe u kullu ma képp koo xam te ni yu xaadu def na baam fii waxti ci waxtu wa laa xayru caagéene lu dul ci waxtu wa fa innaha naka moom fadilatun ngëneel nel te yàlla nga am almuraad na mel ga waxiyatan moom mislu nafli comme naafili laatu xaadu def ko baam in xuruju nem gën na waxtiha waxtu wa yaqiin ci lu wóor xat umira goog wóor na. mu nekk ki nga xam te nii ka dafa mooy xibla maanaam nii wala jublu penku waaye jubluwut penku dafa jublu sawu maanaam dafa werangi ko ba jublu ci wetu nday joram nga xam ne mooy na xibla ba bu jullee ba pare kat fekk dafa mooy xibla te xamu ko mu julli ba pare daal di xam ne kat ndekete kat fi mu jublu woon nekkut penku ba kon kooku mu ne dafa war a baamtuwaat julleem ci biir waxtu wa dañ koy digal mu baamtu julli ga ci biir waxtu wa bokkut ak ki nga xam te ni nag moom dafa ñëw moom di julli ci biir julli gi fekk mu may penku bi tuuti kon boobaa bu xamee ne penku baa ngi nii rek day war a ngi ko jublu penku day war a ngi ko tuuti rek jublu penku kon boobaa julli nga du yàqu te du jar ñuy dagg julli gi. waaye nag bu dee ki nga xam te ni moom njàccaar la ak ki nga xam te ni kat du gis ñi nga xam te silmaxa la bu dee ab silmaxa moom day jàpp loolu ngànt la ci moom bu yàlla dogalee mu natt ba ne fii kat mooy penku ba yàlla dogal mu julli ba pare fekk foofu du penku ba kon boobaa dara waru ko mu ne nag lépp loo xam ne dañ la ko wax ne la kii kat war naa baamtu julli ga buñ ne la war naa baamtu julli ga ci biir waxtu wa mooy dañoo sopp ngëneel la ci moom maanaam mu baamtu julli ga maanaam bu waxtu wa jeexut ngëneel la mu baamtu julli ga waaye bu ko baamtu wutit dara waru ko kon heure bu waxtu wa jeexee rek boobaa dara waratu ko ci du jar mu koy baamtu te dara waru ko ci julli googee baax na. kon mu ne moo tax mu wax la julli googu comme naafile rek la julli gi ñu la wax ne danga koy baamtu ci biir waxtu wa danga koy jàpp mel ni julli naafile moom kenn du ko baamtu kenn du ko fay waaw kenn du ko fay lu dut naafile gi ñuy wax mooy ñaari raakaay fajar nga xam ne fay ga sax du am dañ koy tuddee fay waaye yiw bu bari wa ca am moom lañuy sopp ba tax ñaara boo demee ba nga xam te ni jant ba yëkkatiku na ba tollal mat 3 meetar nga xam ne bëccëg jot na rek boobaa nga mën a fay julli fajar googee ñaari raakaay fajar googee ndax xéwal yu bari yi ca am ak tiyaaba yu bari yi ca am rek moo tax ñu wax ne dañ koy fay waaye naafile moom duñ ci fay benn naafile kon moo tax mu ne la julli googee ñu lay wax ne bu fekkee da ngaa mooy xibla julli ba pare na nga baamtuwaat julli ga fekkee ci biir waxtu wa waaye bu dee waxtu wa jàll na nag boobaa jërta baamtu moom la wax ne rek kon naafila la kon loolu mooy li aju woon ci sarti salaat yi surutu salaat yi muy sartu julli yi kon moom lañ doon mottali muy buntu bi nga xam te ni moo doon jàngale wàllu woowee kon foofu la ko sëriñ bi yamale kon mu mel ni
kon li aju ci wàllu laab ci ay yére ak ci yaram ak muur sa yaram ba sa xawra bu feeñ biir julli ak jublu penku gi loolu lépp sëñ bi andi na ko kon foofu la yemale bind bi kon ñu ngi jox dig daje ci beneen jotaay bii di ñëw incha allah rek ñu dugg nag ci lan mooy farataay julli yi waaw ñu dugg ci lan mooy farataay julli yi yàlla nañ suñu borom defal dégg ak topp suñu borom nangol ñu suñuy jaam yàlla te jéggal ñu suñuy bàkkaar defal ñu tawfeex defal ñu mujj gu rafet defal ñu li gën ci ñun te dëppale ko li ñu bëgg def ñu ay jullit xàqan kon ñu ngi jox seen wàccuwaay bépp mbokk jullit boo xam te ni ñu ngi teelu jotaay bi in uridu illa al islaha ma stata'tu ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh Abda